salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum tey sama mbàkke bu jigéen bi nii la de àdduna nii la maam dof lu rek xaalis moom boo ko yoree mën nga doon mbàkke ci saasi nga toog ñu lay xalamal di la wayal gis naa affaire yi nice na maam xoolal continuer nii fii baax na de fii baax na parce que nag soxna Aïda Saliou bu Seex Béthio nii la commencé de nii la commencé ca kaay yu defaru rek ba kii nii rek gars yi naan ko seexal nan ko yow léegi nga doon mbàkke nii la yaa fi ne saboo sunu mbàkke bu jigéen bi waaw salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum tey sama mbàkke bu jigéen bi nii la de àdduna nii la maam dof lu rek xaalis moom boo ko yoree mën nga doon mbàkke ci saasi nga toog ñu lay xalamal di la wayal gis naa affaire yi nice na maam xoolal continuer nii fii baax na de fii baax na parce que nag soxna Aïda Saliou bu Seex Béthio nii la commencé de nii la commencé ca kaay yu defaru rek ba kii nii rek gars yi naan ko seexal nan ko yow léegi nga doon mbàkke nii la yaa fi ne saboo sunu mbàkke bu jigéen bi waaw